ministre tegoo fa sa tànk déclenché par la Orsec benn ñaareel bi bu fekkente ni gouvernement bi nga xamante ni tey moom laa waxoon dama ko jàpp projet Touba man ak mu lu du Touba benn ministre boo xamante ni c'est un directeur boo xamante yow fal nga ko mu nekk ci sa biir muy Omar Diagne taxaw ni Serigne Touba bii nga xam mooy suñu yaakaar àddina ak alaaxira jumaam ji nga xam moo ko digle woon santaane ko boo demee si biir jumaa da nga fekk si ñu franc-maçon te ñoom saafara wuñ ko dàquñu ko defuñ communiqué pour naqarlu ko muy ñaar ñetteel bi ministre bi yor mbirum ndox mi bu demee ba Touba ay nit faatu jafe-jafe yi am au lieu que mu jëm leen dalal mu ñëw ni nawet bi du suñu nawet mais yow ñett yi bu fekkee dama leen jàppale ngir inter Touba ñett yi yëpp maanaam benn bu si laal inter Touba amut lan lay def. te honorable yëg-yëg boobu nga am ci Touba est-ce que ñu ngi la koy delloo parce que récemment ci élection yi gisuñu loolu. sëñ Touba ngi ma koy delloo. non non je veux dire. sëriñ Touba ngi may delloo yëg-yëg parce que li may def defuma ko pour population bi dama koy def ngir Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul am naa si fekk sëñ Touba xam naa loolu. dañu def discernement dañu nekk si benn débat politique boo xamante oui mais débat politique du tee ñu wax réalité aussi. parce que mais justement réalité yi laa lay tegal réalité yi mooy parce que da nga ni est-ce que ñu ma koy delloo bu ñu taxawee ci réalité yi politiquement gisuñu ko ci élection yi passé élection yi passé du élection référendum la du élection mais lan moo tax Touba yow limite dañ la doon hué c'est-à-dire dañ la doon yuuxu jour mais xam nga élection yi et pourtant yow yaa ngi wax ni ñoom nga fa nekk xam nga dama wax ne man Touba bu ma fa nekk Serigne Touba laa ba sëñ Mountakha biggee rek lépp lu ma def lu nekk Serigne Touba tax ma di ko def te à tout moment ma wax def la ma war def damay dem ba sëriñ bi ni ko lii laa def sëñ Touba bëgg na si man sëñ Mountakha mii sëñ Touba bëgg na si man leneen li si des ay détails la parce que mbirum àddina te àddina day jeex. kon soxlawoo ay voix soxlawoo li nga xamante ni moom laa lay wax si loolu. mooy élection yi passé du élection bu ñu si natt élection bu ñu si natt nit 54% ci ñi wote ji woon. ñëpp du ñu waa Pastef. beneen bi mooy soo bi ma tànnoon bu doon soo ma tànnaat ko parce que man ku jóg pour defar Touba dina ànd ak yow ñaar. ñetteel bi mooy loolu nga wax amul demewul noonu ay nit yoo xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen déranger ñu lëkkaloo avant may ñëw di wote si wax nañ ni ma am na ñu fa nekk waa Pastef am ñu leen coordonné pour ñu saboter la ngir réseaux sociaux yi jël ko loolu comprendre naa ko ci politique la bokk mais amu problème. donc ñu doon def loolu. si waa Pastef. yoo xamante ni ñoo ko def pour saboter mais c'est pas grave parce que loolu c'est politique mais jàpp naa ne ku mën a xas wala nga mën a xas Sëriñ Bamba comme ni ma koy waxee surtout Sëriñ Tuubaa boo ko dee xas wala nga di ko yuuxu du moom du ko pour moom du dara si moom. législature bi ñu tas dafa bokk si yu ñu gën a ŋàññi ci législature yi fi weesu yow ci nga bokk. lan moo ci sa gis-gis. dana ŋàññi législature bi. bokk na si yi nga xam ni moom la ñu gën a en tout cas wax ni. nekkin ba parce que soxlawul sax ñuy wax les images sont là gis nañ ñi nga xamante ni dóor nañ fi ay nit gis nañ fi ay saagante diggante ay député gis nañ fi ay waxante lu ñaaw ak yu demee noonu et pourtant bokkoon na ci législature yu gënoon susciter espoir à l'égard vis-à-vis des populations. tey bu ñu ko tasee même si que am na yeneen motif yu ci topp d'après le président de la République yow lan mooy sa gis-gis boo doon évaluer tey cette 14e législature. xam nga Assemblée nationale am na député yu baax. am na député yu baaxul loolu moom d'accord naa si am na yu def seen liggéey am na yu ko deful waaye nag dama bëggoon nga citer ay responsable parce que yow xam gis nga député yu toog si kaw taabul ak damm ay micro kooku ci waa Yewwi Askan la bokk waa Pastef lan gis nga ay député yoo xamante ni dañuy gàddu ay kees ci waa Pastef lan groupe parlementaire wàllu bi ñu bokk ñun amul benn jëf ju ñaaw boo xamante ni diiru législative bi génne nañ ko ñenn ñi waa APR ñi saaga kon jàpp naa ni ñoom booy wax war nga ni waa Benno Bokk Yaakaar ña fa nekkoon ak waa Pastef ña fa nekk ñoo yàq image assemblée loolu war nga ko wax bu fekkente ne am nga cross lan ngay ragal. mais gis nga ko non attends lan moo fi indi ragal. c'est une question je vous ai posé une question boobu noonu dama la ko da nga war ni man gis naa fa ñu de courage amu fi je vous ai posé une question. da nga war ni gis naa ay député yoo xam ne ñii dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar di saaga. gis naa ay député yoo xam ne dañoo bokk ci Pastef di jël ay micro ak di ko damm ak di gàddu ay kees. le constat vous pouvez le faire. mais dama ne 14e législature bi. bokk na ci ñu gën a ñaañi parce que bari na ci ay député yoo xamante ni xeex nañ fa gis nañ fa ñi nga xamante ni voilà gis nañ fa yooyu yëpp. waaw ñaar dama lay quant à cité ko nag loolu man lay neex wala du ma neex. waaw bu la neexee parce que kon da nga far. voilà. da nga far. dama far fan. xaw ma xanaa nga far ci Pastef.
da nga bëgg ñu continuer débat bi wala da nga bëgg ñu jël non ça dépend de vous parce que yow yaay invité bi. yaa invité ma jóge Touba ñëw foog fi mu yem fi mais dama lay wax rek. parce que non dama bëgg ñu débattre dans le respect. non respect mënul passer boo waxee dara. pas d'accusation pas de délation. non il faut qu'on soit clair sur une chose. sa question ma tontu la ba pare. dama lay recadrer. non mënuma recadrer. dama lay c'est forcé non c'est forcé parce que dañu nekk ci plateau et on est en direct. après des milliers de téléspectateurs nous suivent. combien de fois laa ñëw fii. loolu yëpp. loolu ça t'engage. la question ma tontu la réponse la sa question bi nga laaj. dama lay recadrer. mënoo ko recadrer. dama lay recadrer et loolu force la. mënoo ko dégg nga dañuy débattre ce respect. mënoo ñu débattre ce respect. la porte est grandement ouverte. pas d'accusation ici sur le plateau. ça n'est pas toi. non ça dépend de vous bu nekkee lii dañ koy continuer la porte est là et on arrête l'émission. Pas d'accusation ici sur le plateau. accusation si yow da nga wax ni assemblée nii pas d'accusation je vous ai posé une question vous répondez à ma question sinon on coupe le direct nga ñibbi. ça n'est pas où. yow yaay xool ça dépend de pas d'accusation sur ce plateau. je vous ai posé une question bu nekkee da nga amul réponse nga wax ko mais pas d'accusation sur ce plateau. bu fekkee da nga ragal wala nga far. pas d'accusation il faut que ñu wax la ni la plateau. sa question da nga koy moderniser. nga xam li ngay laaj question c'est pas à vous de me dire lu ma war a poser question ou pas. nga bëgg taxaw fii ku ne jaar na fi soit da ngay respecter les gens et ceux qui vous regardent sinon vous prenez la porte nga dem. c'est pas comme ça man ñi fi jaar du ma ñoom non c'est comme ça xoolal fii li ma fi bëgg moo fi am. ñi fi jaar fii li ma bëgg moo fi am donc vous prenez la porte donc vous prenez la porte. di jégalu bu baax mbokku téléspectateurs yi di leen jox rendez-vous mercredi prochain ci beneen émission dans le respect et la considération